أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما نجي زيار سنو بوك تيك توكر ياب دي زيار بوك السنغال دي بالو نيب اكتوير كور بي دي لين بال دي نيان يالا كور جامتو ليب لونج جامو يالا يالا نكو يالا نانغول وا تاي ناك داما ديفال فيديو ساما دوم جي دي تافيل ميوزيسيان دي مساو سوبيني دي مساو ام دي جامامي نдах نينو بالا غاي خام ساي ني دغ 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 nga nek ci ay jafé jafé ta manam sax li du jafé jafé ndax suñu borom buy defar day melna luy yaq tay tak tak doomu adama mu nek lay diké ci mom xatt bu gis yi way la so gisé nak ma wax moy pour xamal ñepp na nga sa yaay la muy xaar ndax sa yaay num ko jàng té sa yaay num ko gisé mère bi la waxa ak ni mu mel ak yow mère bi da def luddul xappi bégé gëna encourager sama doom xamni guerrier pire la yo ta yalla confirmer nak te li dind tuuma la nda tafi amul nu ko traiter wul amul fu ko dugalul amul nu ko traiter wul dalo te itam li bu amé man pour man dama ni dind tuuma la te suñu borom buy defar ndaysan day melna kuy yaq day melna kuy yaq ta tak tak doomu adama ak yekati ko doomu adama dina dikke lu nek ci doomu adama bi makay xamal ni li du gatchi li du lo xamni daf ko wëreus daf ko wëreul seugal au contraire na japp ne suñu borom bëgg naka tek naka natu te jangal naka aduna ndax dina ko yé ci lu bëré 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 jangat na ci tam lu bëré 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 ñaka artiste fi jaar yo xamni dal na leen tay lañu gëna yëkëtiku tay lañu gëna am honneur tay lañu gëna top seen yoon kon nak yow ci branche bobu rek nga nek man dama tay la opté téla taxaw ndax ya choisir milieu showbiz ma wara nek ku deugar di xaar lepp ñew dara tambalé bu nak day soga door je suis une maman très forte très courageuse et je te soutiens de tout cœur je te soutiens de tout cœur tiston boudé bax bax nga boudé labir labir nga reste jox ma ko sa day ba mu meut seuk ndax dom buy fotal yaayam di balel yaayam di raxasal yaayam di togal yaayam su yaayam di wosi ni mu gadd ko yobbu ko yaay daw yaay jindi ordonnance sama and sax yaay gas sul def ci dox bu sent bobu dom ku ko bëgg toroxal yaay daamu ci suuf bobu dom ku ko ndeuk yaay daamu tafi bul ti dara dama la ñaanal ba pare bayyi wu ma la bayyi laaj nak suñu borom subhanahu wa ta'ala li bu mu la sax yeengal sa yaay def ci bekk nga xamna ni gor tigi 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 la yor ta yalla fi confirmer na la ke li dumi tuuma la santal ah gërëm say wayjur te gëna gor gor sa aduna waaw ci kaw ci kanam nak bul xol dara li nek